jël alquran di ko fowe jël alquran di ko caaxaane jël alquran mu mel ni fo morso feberukaay kooku nag am na ci suñu jigéen bu ñuy wax Aji Maas jàpp naa ni moo ko def am na itam keneen koo xam ni moom la ci àndal. auzu billahi min ashaytan rajim bismillahi rahmani rahim wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa xulafaihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi ddin. asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ni noonu topp ci réew mi ak ci bitim réew ñu leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq ci weer wu tedd wi kenn ku ci nekk ñu jële wàcce ci sa wàccuwaay di ñaan yàlla rek yàlla nangu nu sunu koor nangu nu itam sunu jaamu yàlla te it koor gi yàlla bu mu nekk sunu mujj koor yàlla nu yàlla may ñu di ko teewe ay déwén yu bare te lépp luñ ko ci jaamu ak liñ ko ci ñaan yàlla nu ko yàlla defal ci ni mu toll te bañ ñu ko defal ñun ci ni mu toll. di am mbégte nag di waxtaan rek ci waxtaan bu gàtt rek di am rek loo xam ne dañ ko bëgg a leeral ci wàllu alquran ndax weer wu alquran la ndax li nga xam ni mooy téere bi gën a tedd ci mboolem téere yu mës a wàcc alquran moo ci gën a tedd alquran moo ca gën alquran moo ca gën a matale alquran moo ca gën a baax te alquran boobu ñu ngi ko wàccee ci weer wii muy weeru koor alquran boobu ñu ngi ko jaarale ci ki gën a tedd ci ñu yàlla bind mooy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam alquran boobu nga xam ne yàlla bàyyiwul dara lépp mi ngi ko def ci alquran ndax moo ko wax ni bàyyiwuma dara lépp lu nit aajowoo wala mu yittewoo ko wala mu bëgg ko yàlla nee na maa ngi ko def ci biir alquran alquran boobu di waxu yàlla mi nga xam ni moo nu bind te gisuñu ko waaye gëm nañu ni mooy suñu borom ndax li xew yépp ak li am yépp moom la kon yàlla moomu nga xam ni nag mooy suñu borom te ñun gisuñu ko te ñu xam ne itam am na mi ngi existé moo nu indil alquran boobu nga di ko tiim di ko jàng xam ni ki la bind moo wax lii boo ko mënul itam nga di ko tiim di ko xool sax nga xam ni ki la bind moo wax lii soo ko mënta xool nga jël ko sax teg ko ci sa salle wala ci sa coiffeuse wala ci sa toile wala rek mu nekk ci sa biir kër nga xam ni ki la bind te mënoo koo gis moo wax lii alquran boobu nag ma gis sunu ñaari mbokk di ay jigéen te jigéen ku na xam ne ni ko yàlla terale ndax laata lislaam di ñëw ku ne xam ne niñ jàppee woon jigéen ku ci am doom sax muy jigéen da ngay découragé ku ci am doom muy jigéen da ngay découragé amaana sax da nga koy gas suul ndax da ngay wax ni jigéen dal amul njariñ lislaam ñëw dimbali leen jox leen seen cër jox leen seen gëdd ba boole leen ci société bi wan ni góor ak jigéen ñoo yem ndax kenn ku ci nekk yàlla moo la bind wax na ko ci alquran lu bare am na ci aaya bu mu waxee ni jullit bu góor jullit bu jigéen ba aaya ba jeex ma gis nag ñaari mbokk yoo xam ne ay jigéen lañu ñu jël alquran di ko fowe di ko caaxaane def ko seen challenge ndax léegi challenge dafa xew
da nga jël benn mbir rek di ko foowee di ko challenge booy challenge da ngay challenge loo xam ni foowukaay la. alquran du foowukaay, alquran du foowukaay ba nga jël ko di ko challenge wala nga di ko jël di ko jaxase. su fekkee ni da ngaa bëgg a jàng alquran te mokkaloo ko wala mënalu ko demal nga seeti oustaz bu la gën a jege mbaa imam bu la gën a jege nga ni ko man de dama bëgg a jàng alquran wala man de déglu ma tari ndax lii may tari nii ndax noonu la. waaye defuloo ko da ngaa def sa vidéo def sa live jël alquran di ko fowe jël alquran di ko caaxaane jël alquran mu mel ni fo morso feberokaay. kooku nag am na ci suñu jigéen bu ñuy wax Aji Maas jàpp naa ni moo ko def. am na itam keneen koo xam ni moom la ci àndal ñoom ñaar ñoo def seen vidéo muuru seen muuru jël alquran di ko fowe ak di ko caaxaane. dama ni alquran du caaxaan, alquran du caaxaan ba ngeen jël ko di ko fowe ak di ko caaxaane. gis naa ci sax mu tari ba yàgg daal ni la ca des daal yàllaa ko xam, yàlla dana ko mottali. Aji Maas boo mënul alquran noppil. seen caaxaane bu leen ci dugal alquran, seen caaxaane bu leen ci dugal alquran, bu leen ko ci dugal. nekk leen ci seen caaxaan. booy caaxaane da ngay caaxaane li mën a caaxaane. sooy caaxaane da ngay caaxaane loo xam ni moom la ñu war a caaxaane, waaye alquran kenn du ko caaxaane. te loolu nag boroom xam-xam yépp ci war a wax, ndax lii ma gis ni suñu ko bàyyee suñu ko bayee dana yegg feneen foo xam ni du baax. ndax lu toll ni alquran di waxu yàlla nga xam ni dafa sacré. xoolal nañ ko suñu mag yi fonke woon. suñu maam Sëñ Tuubaa daan jël alquran teg ko ci lalam ba mu fees, moom mu jël sijaadaam lal ko tëdd ci suuf, jël alquran teg ci ko lalam tëdd ci suuf, jël ay parfum di ko ci parfum di ko tagg. yow téere bu tedd bi yaay sama xarit, yaay sama soppe, te kenn mënumaa faj ku dul yow alquran. ñooñu xam nañu ko du alquran. te jàpp naa ne képp koo xam ne tey jii jokku nga ci ku mel ni suñu maam Sëñ Tuubaa, léegi nag loolu nag mooy jafe. da ngay gis ku ne ni man gëm naa mag mi, gëm naa mag male, waaye nga gis ko muy doxalin woo xam ne ndax Aji Maas ak xawma fantamu bu la xawma su fekkoon ni gëm nañu mag ñi ak ñi mag ñi fonkee alquran dana ñu jël alquran teg ko fu sori, waaye nag bañ di ko jël di ko caxaane ak di ko foowe. xooloo suñu maam ku mel ni Seydi Hadji Malick moom itam ni mu fonke woon alquran ba wax ni alquran mooy balance bi nga xam ni ci la ñuy nattee cofeelu nit ci yàlla, cofeelu nit ci yent yàlla Muhammad. inna alqurana huwa mizaanu taarifu minhu ma xawayta min al ashwaaqi wa sadami. mu ne alquran ci la ñuy nattee cofeel gi nit ki am ci yàlla ak cofeel gi nit ki am ci yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw xoolal mbokk yi loolu ni mu mel. lii ni ñu nattee sa cofeel ci yàlla ak yonent bi, xam nga loolu foor na rëy na. waaw lu foor lu tol noona, lu rëy lu tol noona, yow nit nga mën a jël loola di ko caaxaane ak di ko jaxase, yabaate la. te nag bu nu ko tuubul du baax ci ñooma, ndax alxuraan kenn du ko caaxaane. su ngeen di challenge wala ngeen di fo wala ngeen di caaxaan da ngeen koy yamale ci seen caaxaan yi, waaye seen caaxaan yi bu leen ci boole alquran, ndax alquran du caaxaan. su fekkee ni mokkaloo alquran demal nga jàngi ko,
te nag lii dafa valable ci ñëpp. képp ku mokkalul alquran demal nga jàngi alquran ba mokkal ko. waaye jàngaloo alquran mokkaloo alquran wutoo ku la ko jàngal nga bëgg siiw bëgg buzz di challenge alquran di ko yàq ak di ko fowe loolu dama ne yabaate la. loolu yabaate la waaw yabaate la de te kooku nag na ngeen ko tuub na ngeen ko tuub wala vidéo bi ngeen ci def na ngeen ko dindi jéggalu alquran ndax su ngeen ko jéggaluwul mën na leen indil ay jafe-jafe te nag ñun alquran lañ fi nekkal alquran lañ fi nekkal Adji Mass yow ak Fanta Mboup alquran lañ fi nekkal kon bu nu gisee ngeen def lu jaaduwul ci alquran dañ leen koy wax parce que jaaduwul seet leen li ngeen di def seet leen li ngeen di def seet leen ko su fekkee dafa am lu ngeen bëgg a caaxaane am na lu ngeen war a mën a caaxaane ndax ci dëkk bi ngeen dëkk ci dëkk bi lañu dëkk caaxaan yi bari nañu am na ci loo xam ne mën ngeen ko jël caaxaane ko kooku seen affaire la waaye nag keccat leen ci alquran lii ñuy wax nag dañ leen di dimbali Adji Mass ak Fanta Mboup damay tudd seeni tur ndax du ma fi nekk di wiiri naan gis naa wala dégg naa déedéet ndax yéen a ko def bu ngeen ko def woon duñ leen ko wax yéen a def vidéo bi comme que yéen a ko def nag yéen la ñuy tudd seeni tur su ngeen ko def woon duñu tudd seeni tur fan ngeen ko teg di jël alquran di def ay vidéo di ko jaxase ak di ko yàq te ngeen xam ne li ngeen di wax du alquran yéen a ko tey ndax lépp ngeen di utee buzz sa alquran nag kenn du ci utee buzz ci ay caaxaan ak i fo déedéet mën nga ci amee buzz waaye ban buzz nga cee amee buzz jàng ko nag ba mokkal ko nag ndax tey Adji Mass yow ak yow Fanta Mboup tey bu ngeen jàngal alquran ba mokkal ko ngeen toog di ko tari ci tari bu neex bu leer naññ set wecc ku ko déglu dana dëgg day man day Adji Mass day bett na ma wala Fanta Mboup day bett na ma man da yaakaaruma woon ni nañ mokkalee alquran wala yaakaaruma woon ni nañ mën a jàng alquran su boobaa seen bës yokku na alquran yokku na seen bës alquran taal na leen alquran yóbbu na leen fu ngeen yeggul waaye defu leen loolu da ngeen koo jël di ko saboté te gis nga saboté googu ngeen ko saboté xam nga fu leen di yóbbu ci wàcce leen ci suuf ndax yàlla dafa wax ni léeg-léeg nga gis koo xam ne ci bind bi mu ko bind mën naa dem di dem ba kawe waaye nag ci biir kawe bi muy kawe mën naa def ci dundam loo xam ne da koy wàcce di ko wàcce ba mu egg ci suuf te bu ngeen sàggaltuwul nag ci loolu ngeen di jëm kon alquran bi ngeen di caaxaane dama ni ngeen tuub ko ni ngeen defee vidéo di caaxaane alquran ak di ko fowe defaat leen noonu vidéo ngeen jéggalu yàlla ci alquran boobu ngeen jéggalu képp koo xam ne tey jot na ci vidéo bi ngeen jéggalu képp koo xam ne jurit la te jàpp naa ne képp koo xam ne jurit nga war na génn wax ci lii parce que tey fii ku nu fi laaloon sa tariqa wala ñu laal fi sa loo xam ne tey ji sa intérêt la léegi ngeen jóg ñëpp jóg kenn ku ci nekk wax sama lii sama laa waaye mbokk yi bu ñu laalee alquran nanu jóg wax ci lañ ca war a wax recadrer ñi nga xam ni ñoo koy saboté te nag jàpp na ni doomu jullit warta saboté alquran te xanaa yéen nag dëgg-dëgg ay jullit ngeen jàpp naa ne ay jullit ngeen ndax jàpp naa ne seeni wajur ay jullit lañu jàpp naa ne itam ñi leen tuddee ñu baax lañu jàpp naa ne itam ci dëkk bi ngeen dëkk jullit la kon kenn du nekk ci dëkk jullit di caaxaane alquran ndax alquran mooy sunu lépp ndax alquran moo nu may lépp
aji ma seen dund gi sax alquran ko waral seen dund gi ngeen di dund alquran moo ko waral su alquran am woon du ngeen dund su alquran amul woon du ngeen exister su alquran amul woon kenn du leen xam kon ki tax ngay dund ak ki tax ñu xam la ak ki tax nga nekk muy alquran da nga ko war a fonk bu leen nu fonto bu leen nu fonto su ngeen di caaxaan leen su ngeen di caaxaan leen waaye nag su ngeen di caaxaan nag bu leen ci boole alquran nag ndax alquran lu caaxaanukaay jàpp alquran ku doon fari falaxi xawma lan teg ca naasi teg ca ayatul kursi di ko yàq di ko jaxase dama ni kooku dañ leen koy wax da ngeen génn ngeen tuub ngeen jéggalu ko su ngeen ko deful du baax ci yéen kon mbokk yi loolu la amoon ci li may wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh